Bousso Bali Porokhane Maam Jaara wàcc nga. Soxna Mariama Bousso ñu gën koo xam ci turu Soxna Maam Jaara Bousso Mbàkke ngi gane àdduna ci atum 1833 di doom ci góor gu sell googu di Sëriñ Muhammadu Bousso ak soxna gu sell loolu itam di Soxna Astu Waalo Mbàkke mi ngi làkku ci atum 1866 waajuram bu jigéenu boobu noonu di Soxna Astu Waalo Mbàkke ngi dundoon ci lu tollook téeméeri at fanweer ak juróom-ñett te doon jàngale loolee di alxuraan ñi ngi doon wax itam ka ba mu amee ñaari fukki at guddi gu jot da doon wàccee kaamil bi ñaari waajuram yooyu noonu de ñoo ko yar Soxna Maam Jaara Bousso Mbàkke ngi mokkal alxuraan ci bi muy am fukki at bi mu tollee ci fukki at ak juróom-ñeent ca la pare loolee di jàngum alxuraan ba mu tollee itam ci ñaari fukki at ci la saxu dëgg ci yoonu dëggu bi ci ndimbal suñu boroom ca la mottali poñ bi desoon loolee di nafsul kaamila ñaari waajuram yooyu noonu ñoo ko yar ci lépp luy njub ak li nga xamante ne moom la suñu boroom santaane Soxna Maam Jaara Bousso Mbàkke fu mu mënti tollu ak fu mu mënti nekk da doon saxoo ci loolu noonu nga xamante ne mooy yoon bu baax bi te du moytandiku li ñu tere rax ci dolli wareefu jigéen ci biir sëyam mi ngi ko doon matal borom Porokhane tur googu loolu noonu ñi ko dippee mi ngi doon ràññeeku ci ay mbokkam ndax mbaaxam jubam ak itam taxawaay gi mu amoon ci mag ñi ak ci ndaw ñi ci yoonu dëgg googu loolu mu nekkoon tax na suñu boroom daal di ko boole ak góor gu sell googu di Momar Anta Sali Mbàkke ñu daal di am ñeenti bant sëriñ Mamor Jara Cheikh Ahmadou Bamba bi ñu dippee sëriñ Touba sëriñ Abibullahi ak kookee di Soxna Hadi xam na ne dañoo daal di làkku bi ñu nekkee xale képp ku daal di dem ci dëkk boobu noonu di Porokhane dangay xam ni ne Soxna Maam Jaara Bousso Mbàkke ku ñu ràññee la woon ci dëkk boobu ñu daal di fàttali ne li ko yóbbu woon foofee di Porokhane moo di borom këram Sëriñ Mamor Anta Sali ki nga xamante ne woon Pastefam moo di woon fësal diine islam Soxna Maam Jaara Bousso yàlla na ko yàlla yërëm لغما أساء أبدا بالبر والسر والرلوان يا الله